abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. ñu ñëw j'espère point de presse bi du gudd parce que ay leeral la ñuy andil sénégalais yi kon ñu jàpp ni sénégalais yi laay waxal dans leur globalité Ziguinchor ne ci biir waaye la xew Ziguinchor du mbirum Ziguinchor mbirum politique la boo xam ne dafa am dimension nationale te dinaa ci dellu si bu si kanamee ñu ne nag baax na léeg-léeg yenn mbir yi bu amee gannaaw tekk-tekkaaral ak déglu ñu jël lu gàtt rek leeral sénégalais yi li xew Ziguinchor mooy nee nañu am na ay étudiants ay ndongo yu nekk ci daara gu kawe gi di Cheikh Anta Diop yoo xam ne ñetti wala ñeenti fan a ngi nii ñu ne ñoo ngi manifester Ziguinchor ba mën a di génne ay élèves te nee nañ ñi tax ñuy manifester mooy li ma ci dégg daal ñaari poñ la ba ci njëkk mooy seen dëkkuwaay bi ñu dëkk fii Ndakaaru mu nekk Grand Dakar ñaareel bi nee nañu subvention nee nañu mairie bi da leen daan jox am lu mu leen daan compal te jotatuñu ko ba tax nag ñu am sañ-sañu di def li ñuy def te dinaa ci dellu si ci nu mu gën a yaatoo ba sénégalais xam li xew waaye li may wax rek mooy dama bëgg sénégalais xam ni dafa am benn xeetu doxalin bu fi yàgg am du ma ne na soppiku na fépp de waaye man tànk maa ngi Ousmane Sonko ay nit wóolu ma ba dénk ma am na xeetu doxalin boo xam ne du mus a am te kenn mënul wañ sama loxo kenn mënu maa def chantage kenn mënu maa delloo gannaaw du ma tooñ te su ma waxee ba pare Sénégal yëpp dinañ xam ni du ma tooñ du ma tooñ du ma def lu warut yéenewu ma nit lu bon yàlla seede na ni sama xol bi yërmande rek laa ci am ci képp kuy dund wax ma laa képp kuy sénégalais waaye nag yàlla ci boppam gannaaw bu mu amee yërmande ci ñun boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne amul àpp dafa teg ay charte ni nii la ñuy doxalee te faw rek ñuy essayer tënku ci loola kër géew gu ñuy wax mu nekk Grand Dakar kër la boo xam ne dañoo fekk mairie bi ci jamonoy Ablaye Balde moo ko loué woon mairie bi di ko fay weer wu ne kër gi fukki néeg ak ñett moo ci nekk 13 chambres xam ngeen ni 13 chambres bëriwut étudiants yi nekk Ndakaaru te jógee Ziguinchor ay centaines la ñu war a sax ay milliers kon la ne foofa su bëree ba bëri gaw ma ni mun na mat 200 personnes ndax bu dee néeg bu nekk rek juróomi nit nga fa def defe naa 165 personnes ñoo fa mën a nekk wala 160 kon étudiants Ziguinchor yi fi nekk te di demal seen bopp dëkkuñu ci bâtiment boobu kenn xamul ñaata la ñoo ëpp téeméeri junni yoon la tax mairie bi loué ko woon moom moo ko xam parce que ñaare problème yi ñuy am mooy am nay pratique yoo xam ne mais soo gëstoo ba ci biir amul sax base légale amul cëslaay léeg-léeg ñenn ñi du ma ne Ablaye Balde bi mu koy def loolu la woon de waaye ñenn ñi politique sax moo tax ñu def ko mooy dañ koy jël segg seeni militants seeni jeunes yoo xam ne seeni militants lañu yóbbu leen ci kër yooyu muy mbirum politique bu ko defee ñooñu nekk dans des conditions ñu leen mën a politiquer am na ñoo xam ne loolu la ñuy jublu may wax ni Sénégal boo jëloon 550 et quelques communes yi fi nekk communes yi nga xam ne jëlal nañu seeni étudiants
bâtiment bu ñuy dal dañ leen di compter mënuma leen lim de waaye dañ leen di compter su ma jëlee Casamance gi ma ne rek commune Bignona am na ay étudiants yi dul jeex fi commune Bignona jëlalul étudiant bi étudiants yi waxee commune Bignona dañ leen ne mënuñu ko commune aussi defu ko keneen ak keneen tey boo demee université Ziguinchor ay étudiants Dakar a nga fa waaye commune Dakar bi nga xam ne budget am dépassé na 50 milliards jëlul immeuble Dakar boo xam ne dafa def ay étudiants communes yi nga xam ne jël nañu immeuble pour seeni étudiants dañ leen di compter Sénégal commune Ziguinchor bokk ci ñu jël ñetti immeuble jël nañu immeuble Ndar université Saint-Louis jël immeuble Bambey université Bambey ak immeuble bii nga xam ne moo nekk Ndakaaru jamono jee étudiants yi nekk Thiès am na ñu ci contacté ba ñoo ngi doon xool naka la ñuy def ñoom it ba jàppale leen kon lii luñ fi fekk la boo ko fi fekkee it am naa problème am naa sikki sàkk ndax lan sénégalais yëpp dama bëgg ñu xam ni daara yi féete kaw commune amu ci compétence commune dañ ko jox ay compétence dañuy wax compétence transférée xam ngeen ci wàllu njàng man lan mooy sama compétence préscolaire mooy jardin d'enfants yi ak élémentaire mooy école yi nekk ci suuf collège ak lycée sax du sama compétence su conseil départemental la kon man waruma agir ci université aw ma base légale ci wàllu comptabilité dëgg-dëgg ci wàllu budget naka la ñuy def pour mën a justifier dépenses yi mooy dañ ko dugal ci location d'immeuble rubrique location d'immeuble mais ëllëg Cour des comptes wala IGE mun na ma ñëw vérifier ne su ñu waxee location d'immeuble immeuble administratif moo taxoon ñu wax mooy mairie bi nit ñi xajuñu ci mairie bi mu soxla annexe te amul bâtiment mu loué annexe wala loué na service technique am yi ay bâtiment wala loué nañu comme ni ñu ko defee Ziguinchor li ñuy tuddee maison de la justice commune bi moo ko loué bâtiment ku am dégg-dégg di nga xam ne su ñuy wax location bâtiment administratif moo tax ñu wax waaye du loué ay étudiants bâtiment te bu leen fàtte lan la ñu toppee woon Khalifa Sall tey maire bu jël bâtiment di ko loué étudiant rek ëllëg mun nañ la toppee loolu donte question d'interprétation la mais amuñu base légale bu wér bu wóor boo xam ne tey man Ousmane Sonko war naa mën a justifier li tax may fay un immeuble à Dakar pour ay étudiants te yéen ñëpp xam ngeen nag bu amee ku ñuy wër ci Sénégal man mii la moo tax bi ma toogee mairie Ziguinchor ba léegi li ëpp ci problème yi ma am fan la jóge dañ may bëgg a def loo dara may leen lii duma ko def parce que amul base légale ñu ne ma waaw mais gars yi dañ ko doon def ba nit ñi tàmm nañ ko man leen loolu man mënu ma doxee noonu dañ maa jox ay compétences jox ma nomenclature budgétaire su may voté budget su ma jëloon benn ligne boo xam ne bokkul ak li nomenclature bi prévoir bu ma ko yóbboo préfecture préfet mën na rejeter sama budget man am naa formation boo xam ne rek xam naa lu ñuy defaree budget xam naa luy finance publique moo tax du ma topp bànneexu nit ñi ba def loo xam ne mën nañu jaaree foofu muy prox ndoll bu ñu ma jekkoo man waaye ànd ak loolu yëpp pour cas bi ma ne dinaa def exception je prends le risque parce que question d'interprétation la bi ñu ñëwee toog ñu ne nañ ko wëyale nañu xool sax nu ñu gën a jàppale étudiants yi ba xool waa Thiès nga xam ne tey amaguñu bâtiment nu ñuy def ba jàppale leen xam ngeen li tax loolu parce que d'abord suñuy doom lañu sama taaw man maase na ak ñenn ci ñoom peut-être te Ziguinchor sori na waaye ñun nekkoon nañu étudiant man jóge naa Ziguinchor ñëw ma Ndakaaru de Saint-Louis laa dem ñoom suñu defee 480 kilomètres man def naa 700 kilomètres wala lu ko pour dem jàngi te gisuma woon mairie gisuma woon conseil départemental on s'est débrouillé lii ut ay immeuble pour étudiants yàggu fi mi ngi doog a xew te nee naa la commune yu koy def dañ leen di compter ñu ne donc nañ ko wéyale te essayer gérer les aspects financiers budgétaires
ñu bàyyi affaire bi dem jamono ji may wax ak yéen commune bi amelul 1 franc locataire bi bailleur bi du moins bailleur bi laa doon recevoir léegi ci suuf balaa may yéeg def conférence de presse montant loyer bi 746 000 et quelques la ñu koy fay tous les 6 mois bi ma ñëwee bu leen fàtte ni avril laa jël bi ma ñëwee avril dama fay semestre boobu muy avril ba juillet bi ñu duggee juillet ma fay dernier semestre année bii waaye comme contrat bi mois de 3 novembre la war a jeex sooy fay da ngay fay ba fu contrat bi yem muy le 3 novembre kon fi ñu toll nii tembe commune Ziguinchor amelul 1 franc bailleur bi ay weer ci gannaaw mu woo bailleur bi ne ko ah man de bëgg naa ñu waxtaanaat ci contrat bi ñu waxtaanaat ko bu ko defee ñun au lieu ñuy fay tous les 6 mois dañuy fay benn yoon ci année bi début d'année ñu mandaté trésor fay mbir mi jeex waaye bëgg naa aussi ñu renégocier yenn clause ci contrat bi ci diggante bi lay am parce que su ma leen nee lii moo ci nekk kon yéen ñëpp di ngeen ne waa lan la xale yooyu di yëngatu parce que ma wax leen ni étudiants yi nekk Ziguinchor yëpp di yëngatu est-ce que xam ngeen ni seen bagage mu ngi ci immeuble bi suñu ñibbisee tey ci immeuble bi la ñuy ñibbi kenn génnewu leen ci immeuble bi kenn joxu leen préavis ne leen da ngeen di génn loolu bu doon am bailleur bi man lay waxal man mii di maire bailleur bi musuma bind ne damaa soxla sama immeuble waaw lan moo fi waral li kon kenn ku ne ci yéen war na poser wu la question naam bi ñu am commencé def seeni programme ak seeni politique laal leen ne bu ngeen ko continuer contrat bi dama koy annuler bi ñu commencé def seen yëfu politique te dinaa ci dellu si laa leen ne yem leen wala contrat bi dinaa ko annuler te dara duma ci fekk parce que du obligation ci mairie bi risque la sax bu ñuy jël ñun waaye nag koy jëlal risque mu ay politiciens nekk ci gannaawam di ko manipuler loolu bëgg a doon problème buñ ci tollee ma annuler lan mooy problème bi ma wax leen ko tey bi ma toogee mois d'avril ñu def ñaari weer étudiants yi dañu ne dañ maa bëgg a gis ma dalal leen mairie biñ ñëwee ñu ne ma ah ñun daal dañoo bëgg mairie bi rembourser ñu 5 millions man leen rembourser waaw 5 millions yi fan la jóge ñu ne ma waaw parce que Ablaye Baldé bi muy mujjee fii weer yu mujj yi dafa amoon jafe-jafe pour fay mairie bi fayuloon ñu dem ba porté propriétaire bi commencé di rouspéter ca la ñu jóg dem gisi Doudou Ka mu ne la ah kon dinaa leen jàppale moom moo fay 5 millions ya waaye nag ñun dañoo jàpp ni léegi mairie bi daf ñoo war a rembourser 5 millions yooyu ma leen ah loolu de moom dina doy waar ndax yow ku la doon dimbali weer wu ne mu fayal la loyer yow ak sa njaboot ba jamono ñëw mu toog ñaari weer ñetti weer loxoom jotul gannaawam beneen waay romb la yërëm la ñëw fayal la loyer bi boo dee gor doo dellu caat ci kële ne ko remboursé ma muy benn ñaareel bi mooy ñun suñuy procédure mayuma man may génne xaalis di ko jox ay nit ñu dem dépense bu nekk il faut ñu justifier ko pour ma wax trésorier payeur ne ko fayal il faut ma ne ko contrat bii la ñu war a fay te xaalis bi du génn ñu koy joxe ci loxoog loxo man ma nekkee Ziguinchor ba léegi xaalis duñ ko génne di ko joxe loxoog loxo ku ñuy jox dañuy mandaté dépense bi nga dem trésor fay waaye xam ngeen ni RPM receveur percepteur municipal balaa muy fay il faut nga jox ko ay pièces justificatives yu leer te su ma ko bëggee fay dama ko naan ah loyer bi de war nañoo fay 6 mois yi di ñëw contrat baa ngi nii mandat baa ngi nii moom mu doog a fay te suy fay day virer directement ci compte borom kër gi kon dem génne 5 millions ci xaalis di ko jox ay xale ñu dem loolu man duma ko mës a def suñu procédure permettre ko boobu la problème yi commencé ba tey ñu ne dee rek il faut ma jox leen 5 millions yi
ñu ne dañuy jënd ay lits superposés may leen dem leen ngeen andil ma devis lits superposés yi lu ci mairie bi mën pour jàppale leen ñu jàppale leen ngeen jëndi mun naa ko dugal ci dépense sociale waaye jox leen 5 millions ngeen dem loolu de tànk maa ngi fi du am ndax bis ma ko defee yoon dal sama kaw boobu la ñu commencé andi seeni problème ñu ñëw Ndakaaru fii même homme politique bi recevoir leen yéen ñëpp gis ngeen image yi ñu génn ci loolu bi ñu nee des na une semaine pour élection législative ñu ngemb leen foog ni mën nañ maa yàqal yéen a ngi fàttaliku jamono jooju Yewwi Askan Wi mu ngi doon organiser ay manifestations parce que dañoo dàqoon suñu liste titulaire ñu ne ñu duñ fi manifester dóor ñu fii ay lacrymogène ba rey fi ñaari nit kenn ki Ziguinchor kenn ki Bignona pourtant jamono jooju lañ leen ubbil ñoom fii buntu université ñu ne dañuy manifester fii ci rond point université bi nga xam ni nguur gi moo nekk seen gannaaw foogoon ni loolu mun na impacter ci Ziguinchor ba waa Ziguinchor ne ah kii de est-ce que war nañ koo woteel waaye bi résultat yi ñëwee gis ngeen ko mbir mi continuer noonu ñu continuer di réclamer mbir mi bi ñu nee dañu war a rencontrer samay conseillers ne ma ah xale yi de ñi ngi Ziguinchor ne nañ dañu bëgg ñu rencontrer may leen ah vous pouvez les recevoir bi ñu demee conseil dañu leen ne tooñ ngeen yéen a ngi tooñ te xam ngeen ni maire du ku ñuy xoqatal du ku ñuy wañ loxoom bañul continuer mbir mi mais il faut ngeen présenter seen excuse ba pare waxu 5 millions yi ngeen teg ko fële lii wane ni bañuñu continuer affaire bi mooy le bi ñu toogee léegi li ñu waroon fay ci loyer bi yëpp fay nañ ko tey bailleur bi du leen ne ameel nañ ko xaalis wala arriéré kon deltu leen gannaaw ngeen jéggalu te ngeen bàyyi waxu 5 millions yi parce que maire du ko mus a fay ñu ne d'accord ñu ngi dem bind lettre excuse ñu dem bind benn lettre boo xam ne menacé ci lu ne ñu wax ko ci ne su ngeen ñu joxul nag di ngeen xam ni ñun am na lu ñu mën ñu ne d'accord dox leen loolu mooy principal problème bi manipulation politique bi ci nekk nag li koy firndeel ñaar ba ñett la bi ci njëkk mooy gis nga étudiants yi fa nekk yëpp matuñu juróom fukk matuñu 50 waaye état bi moo leen di encadré démb bi ñu demee ne dañuy génne lycée ba ñu ngi fekk benn camion policier ci buntu lycée ba fekk policiers yi toog ci seen kaw camion bougé wuñu fa ñoo leen bàyyi ñu dem ne dañuy génne waa lycée bi jógee foofu doxaat 3 kilomètres ci beneen école bu nekk Suku Papa yi génne waa xale yooyu nekk foofu ne dañuy dem def concert de casserole de ci buntu mairie ba romb préfecture romb fépp moo ne gannaaw barki démb préfet dafa woo Bassirou Koli nga xam ne kenn sama conseil la ne xale yi wax naa leen bu ñu génnee ñoom ñëpp ma defeere leen parce que du ñu nangu trouble à l'ordre public waaye ñëw nañ ma gis nee nañu dañoo bëgg médiation préfet moomu démb mi ngi woon Ziguinchor ñaata nit ñoo génne dañuy manifester foofu ñu doon leen baru fetal li ci mujjee mooy Abdallah Diatta mi ñu rey Bignona ci mois de juin bi passé ak nu mu tudd Goudiaby Idrissa Goudiaby mi nga xam ne moom it biir Ziguinchor lañ ko dóoree bal ci ay manifestation naka la lu mat juróom fukki nit ñëw Ziguinchor mën a tegle ñeenti fan di doxantu biir Ziguinchor naan dañuy taal ay pneu dañuy génne ay nit police a ngi fi gendarmerie ngi fi préfet ngi toog bureau ñu leen di seetaan ñu def ñoom sax ñoo leen di encadré te li gën a garaaw mooy ñun yëg nañ ni jël nañu ay nit infiltré leen ay militants ak ay nervi ay milices yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ci kan la ñu bokk Ziguinchor rek ngay gis homme politique bu ñëw jël téléphone am di woo commandant di ko jox ay ordres homme politique pouvoir bi Ziguinchor rek ngay gis homme politique andi ay milices ñu yor ay grenades lacrymogènes ay milices taa wax de privé ñu yor ay grenades lacrymogènes di ko dóor nit ñi Ziguinchor rek la am na ñun ci dugal ñooñu ñoo fomenté seen coup
ba jiital xale yi ñu naan dañuy dem lakk kër yaayu Ousmane Sonko Sénégal yëpp dégg nañ nee nañ dañuy dem taal sama kër yaay, dañuy dem taal sama kër man te doo dégg préfet yëngu, gouverneur du wax, commissaire de police du wax, commandant de brigade du wax. ñoom daal sax ñoo leen di encadrer ñu dem def li ñuy def demaat toog jàpp seen ñàmbur.